abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG production ngir jot bépp xibaar bàyyi ko ci yoonu murid. lii ku ci gisul Serigne Touba rek ak yokkuteem ma waxoon sama tay ju ne day gàcceel sama démb sama tay ju ne day gàcceel sama démb lii sëñ Béthio bu ko daan def da ci ànd ak mbégte ak fierté xam ni Serigne Touba la koy def ndax Serigne Saliou woon na ko woon dinaa sax màggal muy sama màggal ku ne xam na ne màggalu Serigne Saliou doonul màggal guy tuuti waaw màggalu Serigne Saliou doonul màggal guy tuuti kon Serigne Saliou ci ndigal bu ñëwee fii nga xam ne si mooy Touba màggalu Serigne Touba gi jot mu def ko ni ko sëñ Béthio way juróomu tedd ba daan defee daan dàq nag nga xam ne sëñ Béthio moo daan demal boppam jëndali boppam ay nag du dugg ci biir dara gi di jaxasoo nag yi di jënd tey jii noonu la ko defee daa dem ba Mauritanie di jënd ay nag di xuus ci dex gi di xuus ci biir ñax yi dugg ci biir nag yi dugg ci biir gétt yi di tànnal boppam ay nag tey jii ku gis xeeti nag yi fi am ku gis xeeti nag yi xam nga ni xeeti nag yi fi am ku gis xam ni wax dëgg yàlla naka sëñ Béthio daan defee rek la ko defee mooy dem tànnal boppam ay nag lii waaye lii ku dul Serigne Touba mënu ko lii jëfi Serigne Touba la Serigne Saliou mi wax sëñ Béthio ne ko sama màggal mooy sama màggal ku ne xam na ni lii jëfi Serigne Touba la lii ku mën na def nañu xoolaat jëf ji lii du dul jëf ji ndaw jëf ji Serigne Saliou nangu nag mooy lii te dara may ko nag lii mu def tey mooy ndigalu Serigne Touba ndax ab taalibe ndigal ni mu jëfee ndigal li ak ni mu koy neexee ak ni mu ci ànd ak bëgg nga xam ne moom ci lañ ko tarbiya dañ ko tarbiya ci liggéeyal Serigne Touba waaw dañ ko tarbiya ci liggéeyal Serigne Touba waaw dañ ko tarbiya ci liggéeyal Serigne Touba moo tax lii lu yomb ci moom la bu koy def day naturel ci moom ndax da koo dund da ko pratiquer kon dañ koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér waaw yàgg fi lool cuun na fi yàgg lool te wér moom de bu fi yàggee lépp bax ndax leer na ni mbiru sëñ Béthio nag mi ngi tàmbalee fës mbiru sëñ Béthio mi ngi tàmbalee leer ndax Serigne Saliou woo ko waxoon lu ñu coow say mbir gën a rëy te lii nag xew ci màggal gi nga xam ne duñu gulet waa Touba duñu gulet ndax lii lañ yàgg di gis waaye nii ñu ko gisee ren ndax bokkut ak duñ ko mës a gisee ndax jëf ji daa yokk nag yi daa yokk waaw mbooloo mi dafa yokk xéewal yi dafa yokk màggal gi demee na noo xam ne ni si wax dëgg yàlla lii ku ñu gisul Serigne Touba man waaw day xaw a amunum nen kon ñoo ngi sant bu baax yëf yaa ngi noonu nag yaa ngi ñëw mbooloo maa ngi noonu te li ci gën a yéeme mooy mbooloo mi koy def di ay gone yu ndaw kenn bi jaaw ci ay gone yu tuuti jiital ko dàq ko ànd te fierté bi ñoom dafa mel ni dañ leen a yar ci ay nag dañoo xam liggéey bi ba miin ko ba bu ñuy dàq nag yi du am rek loo doo am benn dérangement ay gone fii ay gone 20 ans ñoo fi nekk ay 25 ans ay 30 ans gone yu tuuti ñoo fi ne ay 18 ans fii ay gone yu 8 ans ngay gis ñuy dàq nag yi ku ci mel ni ay boy jinne kii xool kii ba muy lu tuuti nekk gone gu ndaw la tàmbale dàq ay nag